audio bi nag déglu naa ko waaye gis naa ci ay njaaxum yu bëree bëri yoo xam ne li ngay njëkk a xam rek mooy koo xam ne firut iji ci xam-xam mooy jéem a firi alquran. Naby Vision. waxuma la dara waaye li muy firee bari rek léeg-léeg ci la ree di njëkk a jàpp kooku nag bu tongee masala mu toll nii di ca jéem a wax di jéem a def fatwa maanaam may boppam koo xam ne mën naa def fatwa ci diine di leeral masala mu réyee nii wax dëgg yàlla lu mel nii doo ngay mën a am ndax mënoo bàyyiwoo wala xamoo tey wax lu yàqu yow bu ma ko dégloo nag jàpp naa ci ñett mbir doonte nag jàppum yu bare bare ci ne ak li audio bi gàtt gàtt waaye jàpp naa ci ñi dégg naa ci ne waa ji am na yu muy tere mbir mu njëkk mi mooy jàpp na ne moom ak zikkar moom bu dul baat yoon ti wax jàngale ko rek xëy na waris koo def jàpp na ne itam dajaloo di zikkar ak yooyu ak di wax ca kaw yooyu lislaam da koo tere ak yeneen njaaxum yu ne ci audio bi xam naa ngir leeral mbir bi dañuy tàmbalee ci njaaxum gi mu njëkk a def mooy fi nga xam ne fi la sosale suñu borom subhanahu wa taala sos bu njëkk yu mooy aaya bu tedd bi mu jàng te mooy wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duuna aljahri min alqawl wa duuna aljahri jooju mu ne mu sosal yàlla ne daa bëgg a wax ne kat zikkar wari koo jàng ci kaw loolu nag xam naa ku mel ni man mën na cee bañ a sonn ndax borom xam yu mag yi dañ cee tontu ba noppi dañ koo leeral ku ci mel ni al imaamu Suyuuti daa wax ne ku bëgg a tegtaloo ci aaya bi bëgg a tere zikkar ci kaw ma def la tontu ci ñetti anam bu njëkk gi mooy aaya bii Makka la wàcc. Naby Vision. moo aaya bi newoon ci suuratul Israa te mooy wala tajhar bis salaatika wala tuxaafit bihaa ñoo bokk Makka la ñu wàcc te jamono jooju yonent bi da daan jàng alquran ca kaw yéefar yi di ko dégg bu ko yéefar yi déggee nag dañuy ŋàññi alquran ŋàññi yàlla mi nga xam ne moo wàcce alquran itam looloo taxoon ñu digle ñu bàyyi jàng ca kaw ngir bañ may yéefar yi lu ñuy ŋàññee yàlla ak téeréem bi looloo taxoon tamit sun borom subhanahu wa taala tere woon ku ŋàññi xërëm yi ci jamono jooju ndax ñoom boo mësaa ŋàññi seen xërëm yooyu dañuy ŋàññi yàlla moo taxoon mu ne woon wala tasubbu alladina yad'uuna min duni illahi fa yasubbu allaha adwan bi gayri ilm te xam nga loolu mu ne sutu caa sukkandiku di tere lu mel noonu ndax la taxoon ji di ko tere loolu amatut te yàlla bu diglee dara baa mu tere ko ngir dara bu dara joojee dañee ndigal la ba tere ga day dañ moo tax usuli yi woon wax ne al illatu taduuru maa al ma'luul wujudan wa adaman kon lii dañ koo tere zaddan li zaria bu zaria ba dañee nag bu boobaa léegi kenn du ko tere moo tax wax ci lislaam te jëngoo dafa doy waar ndax yow sa bopp bi garaawaali ngay dugg waaye nit ñi lay déglu defe ne xam nga dara itam ci garaawaali la ñuy nekk loolu mooy genn anam bi anamuk ñaareel gi itam al imaamu Suyuuti fii ñëw na ci daa wax ne aaya bii mbooloo ci ñi nga xam ne ñooy firi alquran te mbooloo moomee kat lim na ci ay ponkal lim na ci Abdurrahman ibnu Zayd ibnu Aslam
mi nga xam ne mooy sëriñu al imam Malik lim na ci itam firikat bu mag boobu nga xam ne ñëpp nangul nañ ko ak xerañam ak jekku gum jekku firi alquran muy ibnu jarir tabari nee na mbooloo ci firikat yooyu wax nañu ne aay bii li ko tax a jóg mooy koo xam ne day bàyyi ba ñuy jàngal alquran muy zikkar jamono yi nga xam ne ñi ngi jàngal alquran muy zikkar moo tax bu ñuy jàng alxuraan dañuy bëgg nga zikkar ndànk te bañ a zikkar ci kaw ngir màggal alxuraan. Naby Vision. te Suyuti yi nee na bokk na ci lii gën a dëgëral loolu li ci toppat ndax boo xoolee li ci topp da ne wa idaa quri'a alquraanu fastami'uu lahu wa ansituu bu ñu jàng alxuraan déglu leen ko te nopp. nee na wax jooju ñu wax ne kat googu tere jamono yi ñu jàngal Quraan a tax ñuy wax nee na li ci sës wane na ko kon dugal wax yàlla fu ko taxut a jóg yàgg naa réeral waa ju dëgër fit di wax ci diine te wër sa wax bu ñetteel bi itam Suyuti tudd na ne sëriñ waa tasawuf wax nañu ne lii ñu digle ci aaya bu mel nii loola du ñëpp a ko tax a jóg waaye loolu yonent bee ko jagoo ndax yonent bi mooy ki nga xam ne mucc na ci ay jax-jaxeeg ay xalaat yoo xam ne man du xalaat yu baax wala yoo xam ne mën na koo soxlaal ginnaaw nag moom mucc na ci nag moom xëy na maasum la mën naa dëkkat ci suuf waaye nag bu dee koo xam ne muccoo ci nag moom dañ lay digal nga wax ca kaw ndax booy wax ci kaw ci ngay gën a mën a mucc ci yooyu soo fii nee na wax jooju ne bokk na ci li koy dëgëral wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man salla minkum billayli falyajhar bi qiraatihi fa inna almalaikata tusalli min salatihi wa tasma'u li qiraatihi wa inna mu'mini aljinni alladina yakununa fi lhawaai wa jiranihi maahu fi maskanihi yusalluna bi salatihi wa yastami'una qiraatahu wa innahu yantaridu bi jahrihi bi qiraatihi an daarihi wa an adduuri allati xawlahu fustaaqu aljinni wa maradatu shayatin mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne bu fekkee am na ci yéen kuy julli ci guddi na jàng ca kaw ndax malaaka yi dañuy ànd ak moom di julli dañuy julli ci ak julleem dañuy déglu njàngam mi itam jullit ñi itam ñi ca gëm nga xam ne dañu ne ci jaww ji ak dëkkandoom yi nga xam ne ñoom la àndal ci dëkkuwaayam boobee dañuy ànd ak moom julli googu dañuy déglu itam la muy jàng te it buy jàng ca kaw jinne yi nga xam ne saay-saay lañ ak seytaane yi nga xam ne dañoo fetteerlu dañuy daw këram ak kër yi nga xam ne ñoo wër këram kër yi nga xam ne ñoo ko wër maanaam dañuy daw dañuy dàqu kon nee na wax ju mujj ji bokk na ci liy dëgëral wax jooju ñooñu wax te boo ko xalaatee da nga xam ne mën na koo dëgëral parce que kon dañuy tere rek loolu wax dëgg yàlla kay ne këram di julli guddi ñu war koo mën a digal lu mel noonu waaye ji nag boo ko dégloo da ngay yëg ne moom mii daa jàpp ne kat lépp lu newul ci lu mel ne xasnul muslim wala gépp tëkkar koo xam ne wérul ne yonent bi moo jàngale yooyee baat sañee su koo zikkare Naby Vision. loolu nag ñàkk xam-xam dëgg la waaye dëggaru fit la itam ndax suñu borom moom dane wazkur ku bëgg wax ne baat yi dong mu lees mën a zikkar yow war ngaa indi dalil
ndax li suñu borom wax moom ku ca yam lépp loo xam ne dëkkër la rek day dugg ca biir ku bëgg a teqalee fa alayka dalil moo tax borom xam yi nga xam ne ñoom ay borom xam-xam lañ duudu ñu fortaat bi wala ñu topp yenn sëriñ yoo xam ne dañ leen a tënk ne leen nii la rek ñuy wax te duñ gëstu borom xam yu mag yi dañoo wax ne lépp loo xam ne yëpp baat yoo xam ne lamboo na tagg sun borom subhanahu wa taala maa ne lamboo na tagg sun borom subhanahu wa taala te lamboowut genn manque ji genn anam ci anam yi doonte baat yooyee yonent bi jàngalewu ko maanaam wax tëralewu ko noonu mu tëdde noonu ñu ko toggal loola zikkare ko dagan na Naby Vision moo tax boo demee ci almawsuuatu alfiqhiyatu alkuwaytiya ci xaajum ñaar fukk ak benneel bi xëtum 200 ak juróom-ñett da ngay gis mu ne yajuuzu fi l adkaari almutlaqati al idyaanu bima huwa saxiixun fi nafsihi mimma yatadammanu sanaa ala allahi taala wala yastalzimu naqsan biwajhin min alwujuh wa in lam takun tilka الصيغة مأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم وهذا في الذكر المطلق موضع اتفاق دخل لولا صح فقهاء yi dañ caa dëppoo xoolal loo xam ne fuqahaa yi dañ cee dëppoo genn gone goo xam ne daanaka firib aaya firi mu leer mënoo ko nga naa loolu mëneesu ko di defi fatwa jox sa bopp àq ci nekk mufti ci diine di wax ci masalam mel nii naa nangam ak nangam di sikkal ñoo xam ne wóor na li des sa dund mën nañ lay jàngal te duñ jeexal agoo leen ci wet yow firi baat aaya bu leer sax mënoo ko nga naa nangam mëneesu ko li nga xam fuqahaa yi dañ cee dëppoo laa wax dëppoo nga di ko sikkal moo tax boo demee ci moom al-mawsuu'atu fiqhiyatul kuwaytiyya dane wa haada fi dikr al-mutlaq mawdi'u ittifaaq bu dee dikr goo xam ne doonul baat yu njàngalee noonu nga xam ne noonu rek lañ ko solo loolu moo xam ne dëppoo nañ ci ni bu dee baat yoo xam ne bokkut ak yooyu nga xam ne nit kee ko defar wala ay yeneen baat yi nga xam ne kenn tënku ko nit ki sañ naa wut ay baat yi boppam toggalee ko nag nam ko neex moom daal na doon dëkkar rek bu fekkee dëkkar la dal nga xam ne lu laa mboo tag yàlla sunu borom subhanahu wa taala te amut lu cay wane ak manqué nit ki sañ na koo dëkkare di jéglu baat bi Naby Vision waaye ji li mu wax lépp njeexum gi ci gën a garaaw mooy loolu ahlu sunna yi def di dajaloo di dëkkar ak yooyu xëy na biddaa bi mu tàmm ak sëriñi biddaa yi muy faral di déglu wala mu jàng seen séeri tax na mu dem ba defee ne loolu du sunna loolu nag yomb na lool ñi nga xam ne ñoo ne ci biddaa bi xew Sénégal ci at yu mujj yi fekk loo xam ne sunna su wér la nga di ko wedd tudd yàlla ci biir mbooloo loolu ay xadis yu dul jeex dañ koo tegtale xam naa boo delloon ci Fathul Baari bu Ibnu Hajar al Asqalaani ca fa muy saraa xadis yi nga xam ne ñoo wàcc ci mbirum dëkkër nag bari nay maanaa wala majalis dëkkër yooyu yu bari maanaa la waaye bokk na ca maanaa yam làmboo mooy lii ahlu sunna yi def muy dajaloo di dëkkar boo delloon ci Fathul Baari wala nga dellu sax ci al-Imaam Suyuuti ca mujjug risaalaam ba da nga gis ne xaddis yu bëree bëri tegtale na lii ahlu sunna yi def muy dajaloo di dëkkar borom xam yi itam firee nañ ko noonu bokk na ci xaddis yooyee xaddis boo xam ne Buxaari yu moo ko solo jëlee ko ci Abu Hurayrata radiyallahu anhuma ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yonent bi nag xadis bi ne limu na waaye li ma ci ñor rek maanaam wajhul istidlal moom laa bëgg a cité mooy
wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin minhu bu fekkee dama zikkar maanaam dama tudd ci am mbooloo dinaa ko tudd ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo moomee kon suñ borom mi ngi digle fii di rafetlu di xeemem loo ku ne ci biir mbooloo di ko tudd naka mook ngone soo xam ne féro yi ji ñëw di tere naa dajaloo di sikkar nangam ak nangam te Alimaam Suyuuti sax nee na wa dikru fi mala'in laa yakuunu illaa an jahr nee na tudd ci biir mbooloo moom loolu moom ci kaw dong les ko mën a def xaddis bi bokk na ci liy tegtale ne dikkat ci biir mbooloo boole di sikkar ca kaw loolu luñ digle la boo toppee dégg yi nu Alimaam Suyuuti te moom nag mooy al muhaddisul usuliyul faqih dóorul gone goo xam ne bi ngaa waddee ca kaw ca kiiwee WhatsApp neex nga daal di tàmbali lu ne nga dugg ci boo miinee xaddis yonte bi da nga yàgg gis ne yonte bi wax na ci xaddis yu bokkul yu bëree bëri loo xam ne tënk bi mooy am na malaaka yoo xam ne moom dañuy wër jotaay zikkar yi Naby Vision. am na ci boo xaddis boo xam ne yonent bi daa wax ne buñ ko jógee dañuy dem ci seen borom ne kat yow suñ borom kat noonu ñu ngi jógee sa jaam ña nga xam ne dañ lay sàbbaan maanaam yu sabbi xoole ko yu kabbiroo rek dañuy wax subhanallah di wax allahu akbar di wax alhamdulillah di wax la ilaha illallah di la ñaan di sàkk nga xeet li leen bu nga defee suñ borom nag ne lan la ñuy ñaan te suñ borom bi leen koy laaj ne xam na xam na la ñuy ñaan moom ndax yàlla lépp la xam malaaka yooyu ko ñooñu kat dañuy ñaan àjjana suñ borom ne leen waaw ndax ñooñu dañoo gis àjjana malaaka yooyu ne ko déet te suñ borom ñooñu koy gis ñu ko suñ borom ne leen waaw buñ ko gisoon nag mu ne kon buñ ko gisoon nag moom ginnaaw bi mu tegaat ci ne li ñuy ñaan moo musal leen ci lu mu doon te li mu leen di laaj xam na ko ndax suñu borom moom xam nga lépp la xam waaye daa am lu mu bëgg a jàngale malaaka yi ne ko la ñuy ñaan nga musal leen ci de mooy sawara suñu borom ne leen waaw ndax gis nañ sawara ñu ne ko malaaka yi ne ko déet ñooñu ko gis ñu ko mu ne suñu borom ne leen waaw kon buñ ko gisoon nag moom ginnaaw bi suñu borom wax ne seere leen ne ñooñee kat jéggal naa leen loolee ñu may ñaan jox naa leen ko loolee ñuy sàkkuma xettali leen ci xettali naa leen ci malaaka yi rek foofa kat am na waa ju fa nekkoon joo xam ne moom dafaa toogoon dong moom bokkutoon ci ñëw ci kër daa ñëw toog dong bokkutoon ci ñe doon ci kër yooyu waaye daa ñëw toog suñ borom ne ko moom itam jéggal naa ko ndax ñooñu nit kët koo toog ak ñoom doo texee di kon xam naa dafa mel ni am na genn kilifa goo xam ne nit ñi dañoo ñëw ni ko man nag gars yi ci waa Sëñ Tuubaa la bokk sax moom kilifa gi gars yi ne ko ñii doom seen wasifa yoom dañuy tàngal mu daal ne ciy bu ma ca mën a la bokk xam nga booba da leen bëgg a jàngal ne leen jéem a sikkar moo gën fekk ku sikkar nga di ko jéem a sikkal kon ku ne ci jaamu yàlla gu mel noonu boo xam ne dajaloo di sikkar lañ ko mën a tudde nga di ko sikkal loolu daa bokk ci li wane nit ki xamul Naby Vision. ndax lii ni ci xaddis bi mu yusabbixoonaka wa yukabbiroonaka wa yaxmadoonaka wa yuhalliloonaka wa yasaluunaka wa yastajiroonaka bari na ko ñu sikkal koo xam ne yii ñu tudd fii boo ko génnee ci la muy def mu jeex te it xaddis bi mbooloo mu dajaloo di def lii lay wax kon mbooloo mu dajaloo di def lee yow bokkoo ci nga wëlbati ko di leen sikkal
loolu day wane nit ki ci boppam daa war a jàngiwaat. am na beneen xadis boo xam tamit muslim moo ko génne ak Tirmisi jëlee ko ci Muawiya ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génnoon fekk ñenn ci saxaaba yi def ab géew yonent bi neen waaw yéen leen fi tax a toog ñu ne ñun dañoo toog di tudd yàlla di ko sant yonent bi leen man di Jibril ñëw na fi man ne ma yàlla mi ngi fuukaranteeg yéen ci malaaka yi waaye li ngeen def daal suñu borom xëy na mi ngi wax malaaka yi naa leen xooleen sama jaam ñi ñu ngi may sikkaat ñi ngay def nangam ñi ngay def nangam yàlla ci moom ma ngay fuukaranteeg yéen ci xoolal koo xam ne daa def loo xam suñu borom su moom sax da koy fuukarewu ci kanam malaaka yi genn lay cëpp jóge fee rek WhatsApp neex mu naa loolu booxul saxaaba yi luñ def dajaloo di dëkk képp lañ def defuñu woon leneen bokk na ci xadis yooyu itam xadis boo xam ne xaakim génne na ko te wéral na ko bay xaqiqi génnewaat na ko ci Shu'abul Iman jëlee ko ci Abu Saïd al-Xudri mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na akthiru dikrallah xataa yaqulu majnun leen yonent bi dana wax naa bari leen lu ngeen di dëkkat ba ñuy wax sax ne ba nga xam ne dañuy nit ñi sax dañuy wax ne ab dof la Naby Vision. kon te lii wane na ne kon dëkkat ci kaw ba def na ko ndax bu fekkee nit ñi xamuñu ne yaa ngi sikkar nga xam ne ci suuf ngay sikkar ba xeet yooyu duñ xam li nga nekk lan la kon la muy tekk mooy la ngay def moom ña ngi koy xam. am na beneen morsal boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abil Jawza tamit radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na akthiru dikrallahi xataa yaqula al munafiquuna innakum muraa'uun bari leen lu ngeen di zikkar ba naafiq yi sax dañuy mujj wax ne da ngeen di ngistal kon bu fekkee waxoo ca kaw nan la munaafiq yi xamee ne ñee ña ngay zikkar ndax ku ne dañuy di zikkar mbaa yu mel noonu munaafiq bu ñoo xam ci li nga ne te ñi wax ne mooy ngistal mooy ki koy fësal waaye koo xam la muy def da koy làqoo mu ni si xam ma nga ngistalam nit moo tax alimam Suyuti daal ne wa wajhu dalalati min hada walladi qablahu anna dalika innama yuqaalu inda aljahri duna al israr nee na ci anam gi ci mën a tegtaloo ci hadis ci affaire bii ak affaire ba ko njëkk mooy bala ñoo mën a wax yii ñuy wax naa diw majnuun la wala muraa'i la daa fekk boobu da koy wax ci kaw waaye bu fekkee ci suuf lay wax moom bis ko mën a xam kon di jéem a tere zikkar ci kaw ñaar fay dégg diine la. Naby Vision. xelaqu zikri sax wala majaalis zikri jotaay zikkar yi wala géeyu zikkar yi xadis yu takku takku da ngay gis ne yonent bi da ko tuddee riyaadul janna ñooñu luñ def dajaloo di zikkar am na xadis sax boo xam ne ibnu mi ngi jógee ci ñu ko solo jëlee ko ci Abdullah ibnu Amr mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romb ñaari jataay benn ci jataay yi dañuy ñaan yàlla xeemee jëm ci seen borom beneen jataay bi dañuy jàngale xam-xam yonent bi ne ñaari jataay yëpp dee baax waaye benn bee gën bi ci def kilal majlisayni xayrun wa ahaduhuma afdalu min al axar kon majaalu sikri moo xam majaalu sikri fil masajid la wala feneen wala ñu bañ koo tënk ci dara fu mu ci mën a doon rek ku meen xadis yi da nga gis ne yonent bi soññee na ko ba tàyyi ci misaal rek am na xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Saïd al-Xudri
mu jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaqulu rabbu taala yawma alqiyamati sa yaalamu ahlul jamci alyawma man ahlul karami fa qila man ahlul karami wa man ahlul karami ya rasulullah qaala majalisu zikri fil masajidi lu am solo mag ñi ahlu sunna lañ moom kay xëy na albidaatu najdiyee rek moo leen sonal waaye moom moo sonal waaye moom sunna moom yàgg na am na xadis boo xam ne si aussi nee na sanad bi wér na ñu jëlee ko ci ibnu abbas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na sama jaam bu fekkee dama tudd ndax ba may tudd kenn niwu dinaa ko tudd foo xam ne kenn niwu bu fekkee ne dama tudd ci mbooloo dinaa ko tudd ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo moom ma tuddee te it moo gën a bari. Naby Vision. Ibnul Adra daa wax ne àndoon na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci genn guddi yonent bi nag romb ci jàkk ji waa joo xam ne day yëkkati kàddoo ba yarfa'u sawtahu li waa ji bañ a dégg ne ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji di mën naa am day gis tan rek yonent bi ne déedéet day dellu ci suñu borom laa walakinahu awwaab waaw lu yonent bi tëréwul moom nan la ko gendoo di ak lay jëpp jóge fee rek ñëw nit loolu bëggut ci diine kon diine du foyukaay waaye fooy tëbee rek bëgg kaa wax nit dina jàng lu bari sax du sax mën a wax ci yenn masala yi rawat rek boo xam ne yow da ngay liir rek loo xam ne waa ka ko bind ci foofu maanaam mën naa am ëggut sax fu mën a xóote ci yenn masala yi te kooku la muy juum gone gi koy jàngat mooy gën a juum ndax moom la koy xama ko si néew sax moom da koo xamul am na loo xam ne alimaamu ahmad moo ko génn ci az-Zuhd jële ko ci Saabit mu ne Salmaan dafa nekkoon ci mbooloo moo xam ne dañuy tudd yàlla subhaanahu wa taala yonent bi romb leen yonent bi romb ko ñu daal di bàyyi suñ séenee yonent bi ñu daal di bàyyi waaw yonent bi ne leen waaw lu ngeen doon wax kon xam nga dañoon di kat yonent bi ne leen moom yonent bi ne leen waaw maa kuntum taquluuna ana lu ngeen doon wax lu mu ñu ne ko qulnaa nadkurullah ñu ne ko dañ doon tudd yàlla qaala inni raaytu rahmata tanzilu alaykum yonent bi ne leen man de maa ngi gis yërmande muy wàcc ci yéen kon yonent bi lañ doon wax leneen laaj kon xam kon dégg na ko mbaa xam na ko kon ñooñu mbooloo la woon ci saxaaba yi ñu dajaloo woon doon dikkat yonent bi ñu seeni yonent bi ñu bàyyi yonent bi agsi ni leen li ngeen doon wax lu mu Naby Vision. yonent bi ni leen inni raaytu rahmatan tanzilu alaykum fa ahbabtu an usharikakum fiha thumma qaala alhamdulillahi alladi jaala fi ummati man amartu man umirtu an asbira nafsi maahum. Naby Vision. kon ay xadis yu dul jeex la yoo xam ne bu ñu ko toppee duñ ci jóg jëlee nañ ci ibnu abbas ay xadis ak i aaxaar jëlee nañ ci ibnu abbas radiallahu anhu mu ne inna rafaa sawti bi zikri xiina yansarifu nnaas inna rafaa sawti bi zikri xiina yansarifu nnaasu min almaktubati kaana ala ahdi nabii sallallahu alayhi wa sallam qaala ibnu abbas kuntu aclamu ida nsarafu bi dalika nee na yëkkati kàddu di sikkar ci sikkar bu nit ñi jullee ba noppi loola amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu jàpp ne moo amutoon loolu amutoon wala lu xew ginnaaw bi la xëy na dañoo xamut sunna
loolu nag muskile la ci jamono ji naka jekk sax muskile la woon waaye jamono ji la raw mooy gaa yu xamul sunna yu ne dañuy jàngale sunna te ñoom weddi sunna màbb sunna ci leen dëkk ndax nit lu mu xamul mënu koo jàng te da ngay fekk lu ci bokk nga naa bokku ci maanaam da nga koy yàq sax sax war a noppi ci mbiri sunna dañ ko war a def ndax lu ñu dugg rek danañ wàññi sunna mbaa ñu sikkal ko loolu dégg ñu ne ña ngi koy jàngale te ne sunna la ñuy jàngale danañ yàq sunna mbaa ñu yokk ca mbaa ñu génne lu ca bokk te fi mu ne yokk lu ci bokkut li muy garaaw gënt a garaaw wàññi lu ci bokk maanaam lu ci bokk nga naa wérut moo ko yokk lu ci bokk sorewul Naby Vision. am na sax beneen asar boo xam ne Suyuti indi na ko muy Ahmad moo te nee na Ahmad moo ko génne ak Abu Dawud ak Tirmidhi te nee na Tirmidhi wéral na ko ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja ñu jële ko ci Saïd mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne jaa'ani Jibril fa qaala mur ashaabaka yarfa'u aswaatahum bit takbiir